waaw mais booy na mën naa la de waaw booy si loo nekkoon waaw booy ça va sant yàlla rek kala nga génnoon réew mi sama doomu ndey ngoog tey sama waaj waaw booy ci loo ne waaye maa ngi nii rek di taxawal rek sëñ bi booy nag lii jàmm la tamit man Jàmm jékki-jékki salaam, riir jàmm nii comme ça salaam. laa ci dëkk bi nii maa loo ko wax wootoo ma lijjanteetoo ma defatoo ma dara non bul wax loolu bul Non, wax mais loolu mais bul wax warut a demee noonu loolu quand nekk si lijjanti yi rek nag mais man loolu nga wax de mais est-ce que loolu nga wax noonu la demee noonu la demee rek gawuma la de ah yow loolu am mii. de loolu am sinon nag lu bees ça va sant yàlla naka dëkk bi sant yàlla rek sëñ bi réew mi daay jaxasoo na de kii maan la moom kay moo njëkkati nii xam nga ñun moom daanaka réew mi saa su jaxasoo rek moom kii maan waaye moom nii lañ ko mën a bàyyi wala nu ñuy def pexe da ci am ah non pexe war na si am nag xam nga pexe nga wax ma ko pexe war na si am pexe war na si am man de xawma ci benn pexe ah waaye jamono ji moom maanaam lan mooy actualité si réew mi jamono ji actualité bi dafa bari de est-ce que lépp mën nañ ko wax ah lépp mënuñ ko wax de ah waaye dañ si xool ñetti ponk rek wala ñaar rek yoo xamante ni war nañ ko mën a waxtaane non xam nga lan la mais boo est-ce que nga Senelec fi mu jaar ak affaire bi courant bi courant bi ñuy jot courant bii mi defal ndànk bala ngay dugg si courant bi nag ma fàttali la tuuti ay jamono da nga fàttali maanaam courant bi daanaka moo fi jëloon Abdou Diouf Ablaye Wade maam Ablaye Wade daanaka loolu ko fi doggale woon moo ko lonku yóbbaale ko yóbbu ko war nga yaakaar ne waa ji tamit maa du loolu ko fi nar a kii amul sax wax tey fekkee li ma gis nii bu dee moo jëm kanam ba léegi lu gars yi def luñ def ñoom gars yi dañoo yokk facture yi yow yëgoo loolu yow fan nga ne xanaa ne ko da ngaa tukki woon yëguma loolu de kon yow da ngaa tukki woon non non tukkiwuma en tout cas ñi ne ci réew mi ñëpp xam nañ loolu maanaam xam nga nag ñun maanaam dañoo nekk foo xamante ni amul fay facture courant bi amul fay lu yooya ma yëgal la leen nag waaw courant bi seer na seeraay goo xamante si nii ci réew mi fi mu toll nii beneen gaam la sëñ bi nit ñi sonn nañ de loolu doy na waar de vraiment nit ñi sonn nañ ci courant bi yaakaar naa ni am na ko ma dégg mu ni émeri yi njëkk amaat ci réew mi ci courant bi lay juddoo mais man du ma ko weddi quoi waaw parce que nag dafa garaaw tamit parce que courant bi dafa sonal doomu aadama yi est-ce que yëg nga ni courant fay fi mu toll nii 5000 francs yaa ngi fay 20000 francs wala 25000 francs maanaam dafa yokk 4 fois dafa triplé wu wala dafa quadruplé wu la bëgg a wax waaw maanaam loolu facture yi la wala ak woyofal yi la woyofal yi ak facture yi la ah déedéet nekkul woyofal kon parce que woyofal yi ak facture diisal la tudd léegi mais diisal la tudd léegi c'est la réalité loolu doy na waar de mais quand même wax dëgg yàlla damaa yaakaar ni président de la république war a njabootu Sénégal yëpp man damaa yaakaar ni xanaa vraiment dafa amul information yu baax concernant le Sénégal defal ndànk moo la ko ëpp mais lan mooy problème am kon ba mënta wax ak Biteye mi ngi rey nit ñi Macky Sall Biteye mi ngi rey nit ñi Biteye mooy Sénélec da nga dof mooy directeur Sénélec moo dëkk Kaolack xaw ma waaw moo dëkk Kaolack tey sol weeri rek bu dof la dañ koy biti loxo nag non maanaam koy biti loxo pour mu yeewu nag en tout cas ku ko bitiw loxo mi ngi ñuy bëgg a rey ñun doon bitiw ñu loxo ay coup de poing la ñu door fi ñu toll nii ñun defal ndànk maanaam gis nga nag mbàllum courant daa nekk loo xam ne si réew maanaam surtout réewu taaxe mënuñ koo ñàkk indispensable kenn mënta dund sans courant ci jamono ji ñun tekki nii bu dul dara sa téléphone bi nga yor rek ci nga koy nit ñi mën ñu ñàkk téléphone ci lañ koy chargé voilà mais quand même waaw mais Macky Sall dimbali ñu ci Biteye ngir yàlla Biteye delloosil sa xel àdduna jërul lii waaw léegi ñoom defuñ ci benn communication maanaam wax lan moo waral def nañ communication sax ñoom seen jëm bopp mais nee nañ tàngoor bi la période tàngoor bi la ñuy wax mais période tàngoor daana am Sénégal tàngooru fi mës a am mësu fi am période fi am tàngooru wi fi am nii moo fi daan am rek wala wu ko gën a woyof quand même kon ñoom dañoo bëgg a laytoo naan ay courant ay tàngoor yi période tàngoor bi danga ma dangam xam nga ñoom ak SDE daanaka ñooy bokk même la SDE yi tamit bu jamono bu tàngaay jotee dañu naan maanaam ndox day manqué mais certes sax mais man sax man na maa comprendre kenn nattabliwul nii bu courant bu jamonoy tàngoor bu ñëwee la nit ñi di gën a utiliser courant ak ndox loolu c'est normal maanaam loolu moo war a am parce que bu tàngee la nit ñi gën a soxla ventilo clim ndox mu sedd ak yeneen kon yooyu yëpp day bokk ci nga xam ne mën naa tax facture bi ku daan fay 5000 francs nga mën caa teg sax tuuti maanaam exemple bu yokkoon tey 10% wala 20% sax nit ñi dañuy xam ne loolu lu normal la mais 150% la yokk non dafa quadruplé wu 4 fois la yokku waaw sëñ bi loolu doy na waar nag mais nga yaakaar ne loolu borom kër yi moom amuñ ci part nga yaakaar ne amul neen nuñ koy consommer loo xam ne borom kër yi lan lañ ci mën mais yaakaaroon ne maanaam daan ñiy consommer courant jamono ji maanaam daa ëpp doole nañ ko daan consommer mais kenn nattablewul loolu nee naa la loolu lu normal la parce que jamonoy tàngoor lañ nekk
mais jamono tàngoor daana am mais facture daana yokk mais du mës yokk bi lañ mës a xam. mais tamit nag da ngay seetlu ne borom kër yu bëri maanaam bu ñu xëyee bay liggéey seen ventilateur duñ ko débranché sa prise ba. non mais seen frigo yi buñ ko fayee duñ ko débranché. mais seen téléphone yi buñ ko débranché buñ ko dindee si kii bi duñ ko débranché. mais loolu day am ci jamonoy sedd. mais loolu day consommé mais li ngay wax ni day am ci jamonoy sedd du ci jamonoy tàngoor rek la. loolu nag day consommé nag de. mais kenn waxul loolu mais loolu day am ci jamonoy sedd di am ci jamonoy mais tàngoor. loolu nag boo ko boolee ak li ëpp yokkaat consommation bi tamit. ma ni xam nga lan la mën na see joué. xam nga lan la man am na ñoo xam ne wax nañ ma ni ma ñoom dañoo sentir ni seen facture yi liñ daan fay dañoo fay ñeentam actuellement loolu dama ko waaw dama ko jot loolu dégg nga ñi nga xam ne dañoo yor Woyofal tamit da am na koo xam ne ma 3000 francs lay dugal ci bis mu jeex te daanaka tawul dara 3000 francs am na sama benn xarit bu fi ñëw tey bu ma gis boo xam ne nee na da daan 5000 francs laan jënd du taxaw daanaka te nee na moom vente rek lay taal vente rek mais imagine loolu sëñ bi loolu kooku boo amoon contour boo xamante ni maanaam facture lañ ko indil facture kuy consommer 3000 par journée loolu kooku facture bi 2 mois ñaata la war a doon si xaalis. mais pardon nga comment lan nga wax. maanaam kuy consommer 3000. waaw buñ la indilee facture 2 mois loolu ñaata nga wax fa. loolu 60 000 francs la non attends pas 60 000 francs kooku 180 000 francs ma xool. 120 000 la. non 180 000 la. 180 000 la. ci koo xam ne yow bu fekkonte ne normal 30 000 francs ngay fay. quand même mais loolu mais man Macky Sall dimbaluñ ci bitey laay war a sol dimbaluñ ci bitey mi ngi rey bitey delloosil sa xel adduna jarul lii boo jógee sol sa weer yi di ñu rey ñun askan ñi sonn nañ li laay war a sol bitey delloosil sa xel comment léegi booy gaal yi yëg nga ci xew wala gaal yi waaw maa ngi dégg booy temps yi nag gars yi jël nañ gaal gi de non gaal gi nag Espagne non gaal gi nag moom dañ cee war a waxtaan Espagne temps yi dégg naa dafa inondé ak ay africain non gaal yi sax dañ cee war a waxtaan ak manière bu gën a posé parce que dafa nekk problème bu sérieux boo xam ne day dafa ñoo jàpp suñu société depuis 20 ans ñoo ngi am ay problème ci wàllu gaal yi suñu moroom yi maag yow ñooy jël gaal yi ak ñu ñu gën a mage ak ñu ñu gën a ndaw te loolu vraiment mënoo leen a blâmer lu bari dëgg la sax da nga leen wax ñoom ñu delloo seen xel te xam ne nag am na loo xam ne risque bu kawe la boo xam ne nit waru ko jéem a jël mooy jël bakkanam bii di ko dugg ci gaal yi di dem ci affaire yi lu ne am ci biir géej te ñu bari ndeysaan ci la ñuy faatoo yu baree di ci am mais tamit nag boo gisee maanaam loo gis lu ne dafa am lu ko waral waaw ci la ko waral ci laa jëm si ñëwal loolu xamal ma ko waral suñ échec gu politique yi moo ko waral voilà loolu échec gu politique yi moo waral loolu boo gisee lu mel noonu suñu politiciens yi ci boppam notamment ñi nga xam ne ñooñu jiite ne ci bopp nguur gi wax dëgg yàlla seen politique ci wàllu emploi dafa échec carrément échoué lamentablement parce que boo comprendre rek ay bari jëm nañ ko man du ma ne jéemuñu jéem nañ quand même jéem nañ parce que boo gisee ay Prodac ay dagg yi fi amoon tamit ay yeneen ak yeneen yu bari daal jéem nañ quoi ay DER yu bari yi def nañ ay affaire mais yooyu yëpp malgré def nañ ko mais dañoo war di ko évaluer saa suñu defee benn affaire bu doxee benn temps ñu xool ndax lii lan la indi ci résultat xëy na ñu ngi koy def mais jàpp naa ne bu ñu koy def tamit jëluñ affaire bi sérieusement man affaire bi jàpp naa ni moom affaire bi vraiment suñ gars yi sérieux wuñ quoi mais boo nee gars yi ñu ngi ciy def dina ma jeexal trop parce que ndaw ñi sëñ bi nu ñuy demee si gaal non xam nga mënoo wax defu ñu ngi def xam nga man sax xam nga mënoo wax defu maanaam non def gi buñu nee ñu ngi def non fi ñuy def fa la nekkul mais est-ce que maanaam nañ koy defee tamit ndax mu ngi ndaw ñi ñu ngi siy gis seen bopp parce que buñu si doon gis seen bopp yaakaar naa non gisuñ ci seen bopp ndaw ñi gisuñ seen bopp yow yaa ngi nii ndaw nga man ndaw laa yow mii yaa ngi nii ñëkkul foo soxlaa état du Sénégal man mi ñëkkul fu ma ko soxlaa mais ñun duñ ko gis te tey jii bu fekkoon ne nga war a dem ci DER wala nga war a def ay demande yu bari boo ko waroon def fii yow bu amul loxo bu gudd doo jot mais c'est la réalité bu amul loxo bu gudd doo jot fii boo amul gars yi boo nekkul am ñu lay dimbali ci yenn yi yenn poste yi ñu la fa toogal di la dimbali ci yenn yi bul xalaata am yenn bul xalaata bénéficier ci yenn yi da ngay bind ba sonn fu ne da nga fa dem loolu ñu jiite ñoo gën a xam nañ ne ci boppam affaire yi métti na ci gone yi yaa ngi dégg ñi ngi jéem a trouver ay solution mais ay taf yëngal lay doon rek du amul su maanaam jéemuñu déplacer problème ak saafara problème bi maanaam résoudre problème ak déplacer ko dafa bokkul ñoom dañuy déplacer problème dañuy fekk fii problème mais exemple déplacer problème dañuy déplacer problème c'est-à-dire ñun dañoo ne ci éternel recommencement ci la ñu nekk depuis 1960 ba léegi exemple ma wax la dañuy déplacer problème mais duñu régler problème yaa ngi dégg nawet bi xam nga actuellement incha alhamdulilah yàlla mi ngi ñi nga fen yot ci nawet bi jeex na
am na beneen nawet boo xamante si incha allahu rabbi ñaan nañ yàlla mu ñëwaat fii ak ay quelques mois dégg buñ na wàccee dootoo dégg ku tudd inondation Sénégal dootoo ko déggati mais dañu bàyyi ba taw bi ñëw taw ba dëkk bi fees del ñu ni waaw activé nañu comment nuñ koy waxeti sax plan d'urgence yi tam activé nañ leen nangam ak nangam gouverneur jaar fii nii ministère des infrastructures jaar fii ñu ni dénk nañ ci inondation yi ministère de l'intérieur après yi taf yëngal xam nga après ñu defaat ci nangami milliards ni dañuy manque ndox mi rek génne ko mais duñ fas yéene jël problème bi au sérieux mooy li ma la wax ñun dañuy déplacer problème mais duñu saafara ay problème duñu résoudre problème yi en réalité te loolu nag politiciens yi yëpp dañ ci am wàll parce que ñun politiciens yi bu dëgg dee dëgg man li ma jàpp mooy politiciens yi ñëpp dañuy nax quoi en réalité loolu mooy dëgg ñoom ñëpp ki ñëwagul laa bëgg a ñëw ki fi ñëw dafay bëgg a def lu ko fi dëggal Macky Sall ngi nii di waaj a dem bu demee Amadou Ba la fi bëgg a def Amadou Ba moom it la fi nekk daanaka la fi Macky Sall nekk woon la fi nekk kon ñoom ñëpp ñoo bokk programme waaw léegi nag ñun dañoo bëgg ay nit ñoo xam dañoo bëgg ñoom ñu yërëm nit ñi yërëm mag ñi yërëm ndaw ñi yërëm jigéen ñi yërëm ba ci mala yi beneen problème bu ñu war a waxtaane ëllëg beneen pello mala yi ci réew mi ni ñu leen di traité loolu dañ ciy def pello dañ ko yaatal yaa ngi dégg mais yow lan la Modou Gueye li may wax nii mais Kema li may wax non mais Kema nag dafa ndànk yow bëgg ndawal maanaam ni ñuy def problème xarit dal xam na loolu man dama am lu ma naqari man man booy damaa am ñoo xam ne fii man li ñu nekkee ci jur gi damaa naqari trop jur gi dañ cee war a wax mooy mbaam yi tàmbale ci mbaam yi fas yi xar yi fii ci boppam xamoo jur gi ni ñu leen di traité rek yàlla mën nañ cee sukkandiku bay def Sénégal loo xam ne waaw loolu beneen danañ ci indi beneen pelo inshallah mais booy waaw defal ndànk léegi yow maanaam ministre bi nga xamante moom lañ dénk ndaw ñi ministre de la jeunesse wala noonu ngeen ko waxee yéen tubaab bi wala non koy kan mooy tubaab Modou Gueye kan ngay wax tubaab waaw ministre bu ñu dénk ndaw ci code boobu ak DER ak Prodac boobu nga doon wax wala waxoo Prodac léegi Prodac maanaam ñooñu noone ñi xamante ni maanaam ndaw ñi lañ leen dénk pour xëy ndaw ñi mën a sotti ndaw ñi di doxal bu baax a baax si réew mi mais léegi lan mooy problème bi ba DER googee noone ndaw ñi mënuñ fa am accès ak Prodac googee noone maanaam lan mooy problème ba ndaw ñi mënuñ fa am accès ndax dafa basé wu Dakar amul ci yeneen régions yi wala maanaam yow mi boo bindee sax boo amee projet pour nga déposer pour ñu financer la day nekk problème wala lan mooy problème bi lenn mu am na mooy lu ma wax ci état danaa nangu ni peut-être ay effort jéem nañ depuis ñi fi ñu mas a nekk ñëpp yàlla dogal na ñu ngi jéem mais jéem boobu noonu est-ce que teg nañ ko ci kaw sérieux man loolu mooy sama problème parce que tey DER ay milliards lañ fay dugal ngir ñuy financer ndaw yi am na ci daanaka mën nga ne département Sénégal yëpp am na fa ay représentants quand même mais problème bi fi mu nekk mooy maanaam liñ lay financer ay 300 000 yow imaginer boo bindoon DER am programme 5 millions de francs boo demee boo leen ko bindee boo ma tuul boo ñu la joxee 1 million bari na ay 300 000 lan lay jox ay 400 000 tey accompagnement ba ci war duñ ko def yaa ngi dégg tey bala ñu la kaa jox yàlla xam kañ lay doon dañ la fu ne da nga fa dugg ñu doon la koy doon mën nga ni fukki nit ñu bind demande ñu ne buñ ciy financé kenn lañ ci financé te duñ ko financé ci hauteur bu mu bëgg waaw ma lox loolu Côte d'Ivoire gii ñi ngi financé ba 1 milliard de francs 1 milliard de francs Côte d'Ivoire gii laa la wax maa la wax loolu yaa ngi dégg te Côte d'Ivoire suñuy nawle rek lañu Côte d'Ivoire suñuy nawle lañu pourquoi ñun mënuñu loolu lan mooy problème bi moo jar laaj nag mais bu ma xool wax ma loolu lan mooy problème bi damaa bëgg nga wax ma lan mooy problème bi mais vraiment man sëñ bu yàq suñu micro yi nag defal non damaa am lu ma naqar ci dëkk bi quoi mais léegi nag bu DER googu weesoo maanaam ñu ñëw Sénégal maanaam dëkk bi sëñ bi maanaam àll bi sëñ bi nu mu yaatu nu mu yàmbalangee sëñ bi naaj bi maanaam di fenk 7 heures du matin maanaam ma wàññewu quoi mais xam naa 6 heures lay fenk sax 7 heures du matin sëñ bi ba 19 heures jant bi di daw di tàng fépp sëñ bi te maanaam àll bi yaatu lool te mënuñoo fexe maanaam bu yàlla di arrêté taw ñu am tool yoo xamante ni ndaw ñi fa la ñuy dem pour mën a bay di ci daan seen doole bu baax a baax ay milliards mètres cubes d'eau ñooy versé wu ci géej gi ci diiru nawet bi nawet ndox mi ñuy joor maanaam ndox mi taw fii waaw mi ñuy inondé am na réew yoo xam ne bu ñu ko amoon tey jii danañ ko capitaliser def ko noo xamante si ni vraiment dootuñ jooy ndox
ci wàllu mbay li des ci saison bi yëpp dañ koy jël def ko ci ay basin nit ñi di ci roose seeni li ñuy bay lépp ñu ko ci roose ñuy bay nawet ak noor mais ñun ndox mi dafa ñëw nekk ci ñun benn problème te ñun fekk yàlla ci boppam war nañu jox nañu xel moo xam ne war nañ koo mën a jël ndox moomu noonu maanaam lu mu ñun dañoo waroon toll foo xam dañ naan lu mu gën a taw mu gën a baax ndeysaan maanaam loolu daf may fàttali suñu arrondissement mais te réew mi duñ ko def parasol mais booy nañ parapluie réew mi sëñ mi dafa ndànk mais quand même mën nañ loolu quand même dafa ndànk quand même suñu arrondissement fële ca Casamance dëkk bu ñu naan Boggal maanaam borom dëkk ba noonee la def dëkk ba loolu aw du saaga booy arrondissement bu ñu naan Boggal sëñ bi maanaam dëkk ba borom dëkk ba noonee la ko def ab sëriñ la bu ñuy wax damay bañ a juum si tur bi defe naa mais dëkk bi daal noonu la ko def sëñ bi maanaam dëkk bi comme ndox mi day taw sëñ bi Casamance xam nga daa mën a taw waaw daa am ay xur maanaam da ko def noo xam ne canalisation boo xamante ni day arrêté ndox mi maanaam ndox mi bu ñëwee du dem du jàll dafay dugg waaw dafay taxaw du jàll quoi léegi bu noor bi ñëwee nag waa dëkk ba fa la ñuy bay def ay tool wa dëkk bi yëpp di jàpp ay surga yu wër dëkk boobay noonu ñu ñëw foofu di bay ay tool di bay kaaneegi sobleeg ñoom ci meeg ñoom seen mais léegi kooku ndox moomee noonu la ñuy jël dégg waaw léegi voilà nag mi ngi nii mooy li ma teen waa léegi amuñu dara suuf la ñu yor mooy li ma la wax nii di kal ndox moomee noonu mooy li ma la wax nii xam nga kooku ak maigre moyens yi mu yor xool comparons tey ak état du Sénégal état ñaat li mu am ci doole mën a def lu mel noonu loolu état mën na ko def fu ko kooku mën a def rek état mën na ko faa def ba wër ko ndaw ñi di liggéey ndaw ñi ba ñu ñoo liggéey bay de comme ni ko Sénégal yu bari di waxee gis nga mbay mi gis nga ndaw bu ko wéretu woon ni lii bu ko defee atum yàlla bu ko defee am ci xaalis bu bari boo xam ne mën na caa tekki teral ca boppam ak njabootam lu mën a jar dana ko def maa la wax loolu mais problème mooy dañuy xam ne mbay ngay sonn ci mbay mi ba noppi doo ci am dara comme ni xew Sénégal mais ñoom loolu lañ xam mais nañ dellu suñu xel booy gis nga gaal yi dégg naa ñu ni boo demee île Canaries xawma am na 200,000 migrants yu taxaw di xaar africain ñaari téeméeri pour man yi may ma defal ndànk ñaar téeméeri junni africain dañuy yokkal baat bi ña nga fa ñaar téeméeri junni africain booy mooy 200,000 te nee nañu 90% ci ñaar téeméeri sénégalais ñaar téeméeri junni sénégalais yooyu ay ñaar téeméeri junni africain yooyu ay sénégalais lañu maanaam 90% ci ñooñu bu 200,000 yi man nga ni 180,000 yi ay sénégalais lañu imagine toi 180,000 ndaw génnandoo cim réew mais loolu jur du jur jàmm sax ba ma jur mais nag 180,000 est-ce que xam nga 180,000 ñaata la élection bu amoon 180,000 ku ñu wateel boo matul da nga am dara 180,000 mais tamit nag sëñ Saliou waaw maanaam lu bëri état bi maanaam bi ñu commencé wax bi léegi ci wàllum gaal état bi la ñuy wax mais tamit maanaam société bi tamit am na ci wàll am na ci wàll quand même am na ci wàll maanaam responsabilité yi partagé la donte nag état moo ci gën a bari le mais tey suñ biir kër yi ci boppam maanaam gis nga fii dañ lay teg pression yoo xamante si nii parfois ndeysaan nañ yàlla jigal suñu yaay yi nga xam ne dañuy bëgg seen doom yi tekki trop yenn saa yi dañ leen teg ci coono loo xamante si nii gone gi du gis lu dul tekki day jàpp moom bu tekkul rek pour ñu mën koo considérer ni mu waree moom foog mu tekki loolu la ñuy gëm ba tax na yëfi day mujj métti trop nekk gone war a am soxna war a am njaboot war a fondé kër yooyu yëpp ndeysaan te avenir bi lëndëm ci yow daal doo xam yow sa bopp lan moo fan nga jëm yooyu mooy waral yu baree bari mais nag quand même mais nañ dese am yaakaar rek yaakaar ni daal nañ garder espoir daal ak lu mën a xew jàpp ne yàlla daal bis dana ñëw rek mu dimbali ñu xëy na mu changer mbir yi daal voilà léegi la yow lan nga jàpp ne mooy solution bi mais solution bi du dara lu dul wutal ndaw ñi liggéey loolu rek la wutal nit ñi li ñu jàpp même fii maanaam dafa am loo xam ne loolu ñaan le mal est profond da ci nekk mooy gis nga système éducatif bi ñu am nii dañ ko war a saytuwaat waaw maanaam dañ ko war a saytuwaat baax a baax xam naa danañ ci def pelo spécial boo xam ne dafa bokk ci liy gën a gàllankoor sax am xëy ndaw ñi da cee bokk bu baax a baax waaw da cee bokk loolu danañ ci ñëw mais booy kon xam naa ba suba incha allah waaw di waxal gaay suñu waxal gaay ñuy abonné tey non nee na gaay nag am na ñoo xam ne laajte nañu ba tàyyi nag waaw mais nag doon dara jàmm ak salaam la woon xam nga affaire yi mooy loolu léeg-léeg moom foog nga xaw a réer tuuti ne ci yeneen mbir daal voilà loolu rek la mais amul benn problème da nga teg dil gaay ba pour bañ gën laa nam ak yooyu noonu daal non du loolu sax mais xam nga parfois mooy loolu daal parfois léeg-léeg da ngay am ay yeneen mbir yoo xam dañ ciy nekk tamit dañ ciy nekk daal loolu rek la mais ma gars yi moom luñ ñu nam rek ñoo leen raw ñoo leen gën a nam quoi mais noonu la xam naa
xam naa ba beneen rek incha allah ba suba ak jàmm rek incha allah acca sama gars yi kon ne leen di abonné ta ngeen di activé cloche bu waaye bu leen fàtte di like acca jaa ngeen jëf